sëñ Tuubaa bi mu nekkee Mbàkke bu daan julli ji ci jàkka ji Cheikh Ibrahima Fall lay yóbbaale Babul Mouridina. Cheikh Ibrahima nag moo indi problème bi tax sëñ Tuubaa sañ ci Daaru Salaam ndax sëñ Tuubaa mës sa nangu ko jiite Cheikh Ibrahima mës sa nangu ko jiite sëñ Tuubaa bu li xaamee mu seen kenn ci sàppe si nga jiitu ca kanam day fëx rek di daw ci biir sàppe si naan doom sëgg nangam si gi nangam sëgg nangam si gi nangam. waaye li gën a yéeme nag sañ ci Daaru Salaam Cheikh Ibrahima Fall la tax daa ñëw taxanal sëñ Tuubaa banti yiiram yooyu taxan ko ba noppi takk ko ba mu dëgër dellu ginnaaw ba jël takkoon gi takk ci laxas ndigg li bëgg a yanu suuf si wax ak moom ndongali ana Ahmadou Bamba Cheikh Ibrahima gàstu na doom man damay bëgg a waar looy wax ak man mu ne ko mën a suuf neel sa sang ba daa yara dal mu ne ko lu yara dal mu ne ko lu mu am mu dem maay pàkkub jàmm bi nga xam ne bu ma dëkkee moom Ahmadou Bamba moom bu ma dëkkee lu mu amati dina dund Cheikh Ibrahima Fall yanu say wa daaneel ci kanam sëñ Touba na ko Mbàkke suuf daa wax ak man nee na day am na pàkk bu nefee bopp nee na boo ko dëkkee nee na loo amati dina toog sëñ Touba na ko nañ dem ànd ak Cheikh Ibrahima. yéen a ngi seetaan Labyrinth TV baax ci jataay bi ni mu ko waxee ci waxtaan wi incha allah nu mu mën a toll jëm ci loolu rek waxtaane mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo jaayante woon ak Cheikh Amadou Bamba topp ci ginnaawam di ko liggéeyal di sàkku ci moom ngërëmul yàlla ak egg ci suñu boroom xam ngeen ne loolu waxtu wu nekk di ko fàttalee dafay war ngir mu nekk ab soññee waaye nekk ak nafaraat bind yoo xam ne danañ ko mën a jàng ci sëriñ bi ndax sëriñ Tuubaa xeewalu yàlla la ngeneel la lees cay jariñoo nag mooy yoon wi nga xam ne ci la mag ñu baax ñoo ñu toppoon te lu baax lu mu baax baax te xamuloo noo koy jariñoo mën nga caa bañ a jariñu walla boo ci dee jariñu it dana jafe kon li ñu ci tax a jariñu loola mooy li mag ñi defoon te moo di ak taalibe jaayante Sëriñ Tuubaa di jëfante ak moom ca lam leen di digal di bàyyi lam leen di tere loola nag day lu sëriñ bi ñëw ngir yeesalaat xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom la sun boroom def mu nekk royteef jullit ñi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala waxoon nañu ne wa lakum fi rasulillah uswatun hasana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royteef yonent bi nag alayhi salaatu wassalaam am na ñu ko jiitu woon andi ay diine andi ay téere sunu borom joxoon leen ndigalul nu woote waaye ku ca mos a woote ku nekk xam ngeen ne diine ja nga yor dafay am lu muy dàkkantaloo bu dee yahud yi xam ngeen ne seeni tur mi ngi bàyyikoo ci yahud mi nga xam ne mooy taaw yonent yàlla Yanqub boo toppee nasara noonu la mel lan lu ci nekk dafa am lu ñu ko dàkkantale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag sun borom daf ko jox li gën muy islaam nag jàmm la joo xam ne dafa généralisé dàkkantaluwul jëm ci genn wet ndax borom bi subhaanahu wa taala bi ñu koy yónni wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas kon yàlla yemalul yonent bi ci benn béréb dane ko dama laa yónni waaye ci ñëpp laa la yónni mu nekk nag mubashiran wa nadira nekk aji bégale joo xam ne ci képp ku jaar ci jubug diine waaye xuppaa kon boo xam ne ku wàcc li yàlla digle lislaam jooju moo tax borom bi subhaanahu wa taala jël diine yépp nasaxal ko ci biir lislaam wax ne inna diina inda allahi islaam kon day mel ne jeneen diine joo jàpp ju dul lislaam jooja diine du wér moo tax borom bi wax it ne wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbalu minhu fi l axirati min alxaasirin
képp koo xam ne jàpp na jeneen diine judul diine lislaam suñu borom nee na du ma nangu la ngay jëf te bu ëllëgee yowmal xiyaamatul akbar kooke lay day bokk ci way sooy wal iyaadu billah yonente boobu alayhi salaatu wasalaam bu muy fii bàyyi ko it loolu la batale ñu jottalil ko li ko borom bi subhaanahu wa taala yónni woon te fekk lépp mat na ndax xam ngeen ne ak jimmu jaaj dégg na ci borom bi subhaanahu wa taala al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina kon diine lislaam mat na moom la yàlla gërëm moom la tànn def ko muy diineem fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko it ñi ko wuutu woon ñëpp ci tool boobu rek lañu nekk ñu toolum lislaam di ko yeesal ak di ko taxaw loolu mus fee jóg ginnaaw alayhi salaatu wasalaam ku baax ku fi ñëw noonu ngay def loolu moo waral sax madahib yi waaye loolu moo waral it li ñuy tuddee ak turuqu suufiya te yooye mooy yi nga xam ne day wommat nit ci tasawuf bu sell yóbbu la ci suñu borom yooye it ay tarixa yu baree bari la benn bu ci nekk day wommat ab jaam di ko jëme ci boromam kon dafay mel ni àdduna yàgg naa nekk ay jamono ay waxtu wa tilkal ayam nu dawilaha bayna naas sunu borom day wëlbati rek page bi tey boo lëggee mu wëlbati ko page bi àdduna wet gu nekk lay wëlbati ko waaye xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa dafa roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp wuutewul ak moom ci mel ni mbir lu tax moo di xam ngeen ne moom bi mu jógee te borom bi wax ne diine ju nit jàpp ji du lislaam yàlla du ko gërëm ba mu ñëwee jël ab goppam samp ci digg tool bi gis ñax mi bari lool mel ni gàncax gi it ñax maa ngi koy bëgg a gañe kon lislaam a ngi tàmbali loof la mu annoncé mooy lil Mustafa na waytu may jaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmad diinun siwa islaamihi laa yuhmad inda al ilahi wa bihi nu jaddidu kon moom fa mu jëm wax na ko mooy yeesal tool bii fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon te moo di as sunnatal gharra te mooy sunna su weex tàll su set wicc dafa alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon ba mu ñëwee it na ña ñëpp defoon noonu la def muy jaayante yonent bi ci fas yéene koo liggéeyal ci dundal sunnaam ubaayixul yawma rasulal mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa loola it moo tax bi ko suñu borom waajalee moom Cheikhul Xadim mu feeñ jamono ci dëkk bu ñuy wax Mbakke Bawal ci at moo xam ne mooy atum charaa di 1270 war a doon 1852-53 ba mu feeñee jamono yàlla tànnal ko ñaari way juru sell muy soxna jaaratullahi ma Mariama Bousso waaye Serigne Mbakke Mor Anta Sali mi nga xam ne ku ne xamoon na ne xutbu la waaye xawsu la waaye xam ngeen ne bi mu feeñee diiru fanweeri at ni ko Cheikh Mamadou Bachir waxee wax ne laa yuqiimu wala yaquum maanaam du def du dindi du def du dindi dafa nekk ci keppaaru way juróom rek Serigne Mbakke Mor Anta Sali booba lan lay def jàng ak jàngale waaye teel a géej ci xam-xam nag ba ñu yàlla mayoon dara ci xam-xam ñëpp xam nañu loola nga xam ne université bi gënoon a rëy ci jamono boobu mooy daara sëñ Mbakke Mor Anta Sali ñu baree bari jàngee nañ te sëñ jaamal si sa ñoom ñi ñëpp booba sa woonu murit taxawagut waaye université la boo xam ne dañ fay jàngale yëpp ku nekk bàyyi ko ci béréb yu bari ci diggante Kajoor ak Bawal ak Saalum ak Siin ñëw fekk si sëñ Mor Anta Sali ngir sàkku xam-xam booba sëñ Tuubaa ngi ci biir daara ji waaye xam ngeen ne ci biir daara ji rek tàmbali ne taalif ci téere yoo xam ne ñu ngi koy jàngale ci biir daara ji moom sëñ Tuubaa ba ñu demee nag ba ca atum te booba fu sëñ Mor jëmit nooy ànd xam ngeen ne gis nga tukkeem yooyu mu jaar bi mu feeñee jamono Mbakke dem Xuru Mbakke Poroxaan Paataar Mbakke Kajoor
Mbàkke Kajoor nag fa la yoonu murit taxawa ginnaaw bi way juróom génnee àdduna ci tamxarit ci atum sës di 1300 wala 301 wala 300 ci la génn àdduna. xam ngeen ne lu yéeme sëñ Mor Anta Sali fi mu toll ci cërub yàlla bi muy génn àdduna woolu na Cheikh Ahmadou Bamba batale ko boppam batale ko njaboot gi fa mu jëmit mu batale ko ci boppam kon wóolu gi yàgg naa am doyloo gi it yàgg naa am loola tax na ba kere bi mu génnee àdduna joxoon ko ndigal na ko nañ ma yóbbu deqale ba ca topp mu ne ko man kat ragal naa yàlla mu ngi naa koo jaamu waaye ñaari malaaka yi ci biir bàmmeel day ragal naa leen lool ragal naa bàmmeel waaye ñaari malaaka yi biir a tax sa mbokk yi sant Mbakke it bu ma sañoon danañ jariñu te duñ sonn sëñ Tuubaa na ko insha allah daan na ko jëmmi bàmmeel moomu nag da nga mel ni mbott mu bàyyi ko ci taatu ndaa tabbi ci déeg bu sa roogi wàccee rek danaa ko teg ci loxoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te booba wootee gut fanweeri at lam daan na ko nag askan wi di Mbakke bu ñu ma toppee day danañ jariñu ci lu dul sonna coona te lu waay sonn am ko danga leen ko jox moo tax mënuñoo fay sëñ Touba la ca toppit mooy yóbbu gi deqale sëriñ Touba def ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na kaamilu alxuraan la sëñ Touba jàng ci bopp bi toog bi muy eggal mu wàcc ab liggéey kere bañ ko yóbboo gis nga Mbàkke Kajoor ak deqale ab diggante la nit ñi dañ doon war sëñ Touba daa dox ku ko dab bëgg koo yóbbaale mu ne doxam a gënal tànn naa dox ba mbooloo ma dajee it moom daa dem ba beeru ca gannaaw bi sëñ tey ba ndumbe maar sill moo ko jullee moom it lu yéeme am na ci ndax moom moo jullee sëñ Mbàkke Mor Anta Sali waaye li ko sëñ Touba fayee gën a neex ndax sëñ tey ba ndumbe maar sill sëñ Touba nee na bi ñu ko defee ci bàmmeel ba ma jub di ko ñaanal malaaka yi bi ma séenee dañ ne pëccët taw loolu kii moo dàqale kii moo gën a neex la sëñ tey ba ndumbe maar sill moo gën a neex la ndax nee na malaaka yi moom bi ñu ma séenee dañ ne pëccët daw xaaruñu ma fa sax kooku nag moo jullee bàyyam ba mu ko jullee ba noppi dafa am lu mu wax dane woo leen ma Ahmadou Bamba sëñ bi ñëw ba sës ci mbooloo mi nu ngu wut a jéggal mu ne ko noo ngi lay jaal sa way jur wi bëggoon nag ñu dem ci wóor yi fi nekk ñu jaal ko sa way jur wa mu teg la sam tegoon sa way jur sëñ daal na ko nag gisuma ci lu may aw yiw man la sëñ Lamine Diop Dagana waxe sëñ bi ne leen mbirum njaal mi de moom maa ngi leen ciy sant waaye dox nag jëm ci benn buurub àdduna malaaka yi di seere ne maa ngi jëm ci ku dul yàlla jomm naa ko bés bi mu waxee loolu te toll ci fanweeri at ñaari xaaj la kuréel yi def ñenn ñi kerse da leen a jàpp ndax fi ñu toll yàlla ak niñ bëggee yàlla ba noppi sëñ Touba wax leen lii dafa mel ni dañ leen a dóor aw yet ñoom ñëpp dañoo sëgg ñenn ñi nag daan na kat bii pouvoir bu rëy ak jii daraja ak ni jamono jafee sa way jur génn ñu ne la kaay toog ci wetu buur bi nga gàntal ko xel mu gàtt képp la defe naa lu ci nekk sëñ Touba tontu na ca genn xasida gi mooy qaalu leerkan li ababi salatin tahus jawaisa tughni kulla ma xiin fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bi walastu radiya gayra alalmi wa diin walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini beneen ba ca des mooy qaalu safihun li sarfi anhumu basari nee nan sama xel dafa gàtt ndax ñàkk bokk ak ñoom ay gisiin ñoom dañoo gis ne topp ci ñoom moo gën man li ma gis du loolu waaye xam ngeen daa mujj ne kon xallu sabili topp leen sama yoon xajal ma dem bu fekkee ne sama doyee di daal ak sama xel mu gàtt mooy topp gi ma topp awraad yi ak azkaar yi nee na loolu baax na waaye nag bu ma leen toppee ci li ngeen di def bu ma demee ba ñaari kuusi bàmmeel wër ma ba ñaari malaaka yi ñëw di laaj ana kan moo may tontu gis nga ba muy delloo nit ñi ci tawhiid di leen wax yàlla suñu borom waaye waxit ca xaalu leer kan baat bu yéeme aw kayfa yab'aduni hubbal xutaami ila jawaari man duuruhum rawdu shayatin bëgg poña xiit bëgg alal bëgg lu may denc nu mu may yóbbee ma fekk ña nga xam ne seen ëtt yi ëtt seytaane lañ ma di ca tooge man daal bu fekkee am naa lu may bëgg wala ma am lu may yaakaar yàlla sama borom rek laay woo mu jox ma loolu andi woon na ab yëngu ci at moomu yëngu bu rëy rëy sëriñ bi way juróom génnee àdduna dafa daal di def ca daara ji lu mat at ak juróom benn weer waaye toogul benn place fa jultu bayna al ulama wal awliya fu boroom xam-xam nekk
ci biir réew mi ak ci biti ba ci gànnaar sëñ Tuubaa xam nga jëkk naa dem yoonu gànnaar woo xam ne booba aw yat la yor Cheikhul Khadim nattoon ko ci barabu Cheikh Sidi Maxtaar mu mag mu mele Cheikh Sidiya yat bi dafa mujj ab diir sëñ bi bàyyi ko nga xam ne amul lenn lu muy wakkirloo lu suñu borom wër borom xam-xam yi kum dégg ne daraa ngi fi yow sëñ Tuubaa ñëw seet mooy fa jultu bayna al ulama wal awliya ku fi wàlli yu sëñ Tuubaa seeti na la kuy borom xam-xam sëñ Tuubaa seeti na la kon dafay mel ni bu doon campagne la wër nañ ñëpp xool na ku ne natt na li ñu yor ba ñëpp am ko mu del siwaat Mbàkke Kajoor toog ba mu toogee ci atum ësës di 1301 war a doon 1883 ñu laylatul xadr ba ca suba sa di ñaar fukk ak juróom-ñaar la laylatul xadr gi dajeel sëñ Tuubaa xëy suba ci guddig laylatul xadr gi rek la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw fekk sëriñ Tuubaa Mbàkke Kajoor ba mu xëyee ci ajjuma ja la dajale daara jépp booba daara ji xumb na ñu tolloog way juróom a ngi fi ñu tàmbale woon ca paataar ku nee nga fa mu ne shafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi rabbi asabaka bil himma shafahani mu shafaha nag mooy gémmiñam ak sama nopp tuñante sëñ Tuubaa nee na yonent bi laa gisal boppam mu ñëw na ma sama borom nee na rabbi ashabaka bil himma alhimmatul aliya boobu alhimmatul uliya boobu nag mooy mbir mi yow Ahmadou Bamba bul yam ci jàngaleeti léegi wool nit ñi ci yitte ju kawe mooy nañ fëx wuti yàlla seen borom sëñ Tuubaa dajale ajjuma jooju mag ña ñu fees dell mu ne leen ndigal ñëw na fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma naa woote nit ñi ñëw ci man ma yóbbu leen ci yàlla suñu borom waaye nag bu ma yemante ci njàng képp koo xam ne nag jàng képp mooy si yitte man ngaa seeti beneen sëriñ bu la jàngal waaye man aradama arad naa fal yasir bi sayrina koo xam ne nag li ma bëgg na ko na ñëw nu dox mu topp ci man nu wëy ba mu waxee loolu nag nit ñi dañoo def ñaari xaaj ñii dañ ne nun xamuñu dem ci yàlla ci lu dul am njàng ñii ne ah nun de li nu gën a yéem mooy ñëwal jox ma sa bopp moom tëj na suñuy bopp jox ma sa bopp ñii daal na léegi-léeg nga gis ku bëgg a dem ab xaritam na ko toogal léegi-léeg nga bëgg a gis ku dem ab xaritam na ko toogal sëñ Mat Lamin Jóob da nga ne fan mujjee fa dahabal jullu wa baqiyal xull la mujj mooy léegi ñu ëpp dem ñu néew des ajjuma jooju dañuy wax ne bisub jaayante bi xam nga sëñ Tuubaa nag am na ñooñ bi ñuy jaayante ak sëñ Tuubaa booba sëñ bi wooteegul yoon wi yu ci nekk dafa am ñu ko jëkk a def jëkk a nangam sëñ Tuubaa loolu ba mu amee bisub keroog sëñ Adama Gueye ndax sëñ bi moo ne awwalu man amana bii Adama Gueye boo ko bindal boppam ki ma jëkk a gëm mooy sëñ Adama Gueye Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ jasaaka moo ca topp Cheikh Massamba Diop Sam ajjuma ji ñett ñii ñoo jaayante ak sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Diop Cheikh sëñ Adama Gueye Cheikh Ibrahima Sarr Cheikh Massamba Diop Sam booba sëñ Ndam Abdourahmane Lo ma nga ca Mbakol ca la jaaroon sëñ Masata Jaxate di waxtaan ak moom ba mu ñëwee sëñ bi ne ko am na loo fi wuutu mu jaayante sëñ Mbacke Bousso ak sëñ Ahmadou Fadiama ña nga woon giig Fall ci xam-xamu miraas ñoom it ñu jógee fa ñëw jaayante sëñ Darou Assane Ndiaye moo nekkoon juróom-benneel moom it ñëw daal di jaayante sëñ Ahmadou Fadiama mooy juróom-ñetteel sëñ Mor Ndiaye tàggaar fukkeel nit ñi tàmbali nag ñëw di jaayante ak Serigne Touba waaye foofu nag ci ngay gisee sew-sew ci xam ne sëñ Touba lu ñuy teewlu la lu ñuy déglu la ci la ñuy xamee ne sëñ Touba loo xam ne nit ku ci bëgg a jariñu yomb na nga jariñu ñi ñëw doon jaayante ak ñoom ñooy ñan am na ci ku ñu wax sëñ Ahmadou Fadiama ñang kere bi ko sëñ bi ne Ahmadou kaay jébbulu dana ko walliyu laa aalim la abid la walliyu laa aalim la borom xam-xam la abid la jaamukatub yàlla la egg naa ci bu malaaka yi deyaale yàlla maa ngi koy dégg kon xam ngeen ne kii ponkal la sëñ Tuubaa na ko lu am solo ngoo déggub deyaale da am na solo waaye fekke jataay baa gën a wóor te jébbuloo koy maye jébbulu képp ay tax a mën a fekke jataay ba sëñ Adama daal di jaayante ak Serigne Touba sëñ Ahmadou Fadiama sëñ bi ne ko ma tas la takkaat la wala ma cuut la supprimer la ba nga set li fi yow jeex tas takkaat wala ma cuut la sëñ Ahmadou Fadiama ne ko tas ma takkaat ma sëñ Touba formalité ko effacé mémoire sëñ Ahmadou Fadiama wali yu la alim la abid la juróom-ñaari at muy tërbiwu sëñ Touba bu taxawee di tari du mokkal Fatiha mën a tuta wax dara sëñ bi supprimer bi sëñ bi noppee ci moom ba duyaat ko daa taxaw ci kanam sëñ Touba njéeréem ñëpp taxaw mu ne yoon wi de ku dul Cheikh Ibra Fall kara yu bopp képp lañ nuroo waaye def ak dindi ku dul borom yoon wi maa la ci man bi ko sëñ bi duyaatee ba noppi moo tax sëñ Ibrahima Diop di wax ne ni amal imaamu imaamul muslimina aha Ahmadou Fadiama man fadluhu zahara kon walli yu du tee jébbulu nga cay déggee mën a jaamu yàlla du tee jébbulu nga cay déggee
bari xam-xam du tee jébbulu moom nga cay déggee ndax aalim la abid la waliyu la malaaka yi du ñuy deyaale maa ngi koy dégg kon ndobbal tànk lu réyee noonu yaakaar naa ñi ko dajale bariwul waaye teewul kooku moom raamal Serigne Touba Serigne Touba nag tàmbali nag daal di leen indil al minhajul riyada méthode bi mu leen di tërbiya penku yëg ne Sëñ Touba woote na sawu yëg ne Sëñ Touba woote na adduna dagg ñett taxaw ci kanam Sëñ Touba ñenn ñi mooy wóor yi ñenn ñi ñooy sëriñ si ñenn ñi ñooy nasaraan bi wóor yi wujj gi nit ñi wujj Sëñ Touba metti na leen ñenn ci sëriñ si seen mbooloo mi faq di wujj Sëñ Touba metti na leen nasaraan bi lim bëggoon nga xam ne mooy fexe ba jële fi garab gii di lislaam bokk yi nañuy gëstu en 1855 at mi Sëñ Touba feeñ jamono sénégalais bi ñu jëkk exilé yóbbu ko Gabon at moomu la ba 1895 Sëñ Touba toll ci ñeent fukki atam door a dem te kenn mës sa dem del siwaat Cheikh Ahmadou Bamba moom bi ñu ko yóbbu tubaab bi lim namoon mooy dindi garabu lislaam buddi ko ci réew mi yëlëb ko dindi reenam tasaare ko saxal fi leneen Sëñ Touba nag bëgg a taxawal moom it diine lislaam ba bàngaas yi meññi fenn fu nekk car di fa na laas nga fay keru ak di am looy bëgg loolu nekk yittey Sëñ Touba mu jàkkaarloog ñett ndax li mu indi woon da leen a jaaxal kaay jox ma sa bopp Sëñ Touba ko fi indi ak tarbiyatu ruuxiya ca Seyduna Aboubacar la ko gaa yi gëj a dégge ca Seyduna Aboubacar as-Siddiq lañ ko gëj a déggee Sëñ Touba ñëw yeesalaat ko yàlla na ko jógal def déclaration Sëñ Touba bi it kenn mësu koo dégg yonent bi ko yàlla defee waxal def déclaration nu wax umirtu an uqaatila naas atan shahidu an laa ilaha illallah wa anna rasulullah wa aqaamu salaat wa atu zakat yàlla ma digal ma rayanteeg nit ñi ba feeñ ñu gëm ne yàllaay buur man may ndawul yàlla sun borom may rasulullahi taxawal julli woor seen weeru koor loolu la ma yàlla digal Sëñ Touba nag lu mu wax amarani rabbi yàlla nee na naa leen wax yéen yàlla nee naa leeral yàlla nee na naa indi sama programme lan mooy sama programme bi an usarriha bi annani malaadun wa himan wa mafsaun fa man arada al xayra fii kiltay daarini fal yalus fii yàlla nee na maay wuccuwaay bi maay laquwaay bi maay rawuwaay bi ku bëgg tey am jàmm tey ci adduna am jàmm yowmal xiyaam gën jëm fal yalus fii kaay jox ma sa bopp ma jël sama engagement total fal yalus bii yàlla ma wax ne naay wéeru waay bi may làq waay bi ku bëgg jàmme dangàlla dama xale na ñëw ci man bi Sëñ Touba wootee loolu nag ma ngi bàyyi ko ci béréb yëpp daw wut si ko tara naasu ak waajan ila baabi daarihi ka makkata Cheikh Ibra Diop nee na da nga am kër Sëñ Touba gi mujj mel ni Kaaba ga ten kook sawu xët fenn fu nekk daw wut si Sëriñ Touba sëñ bi boole bëgg a defar ñii installé leen ba noppi bëgg a jàmmaranteeg noon yi yay na sëriñ si bu yàgg moom maanaam Sëñ Touba ba muy yay sëriñ si du tey xam ngeen ne ba muy nekk mel na moom képp yor benn dëkk amut juma amut jàkka kenn wétti liwu ko la daan ñëpp jogg seeni tànk tey bu demee ba dëkkam am ñetti téeméeri jàkk juróom benn fukki juma ab xalifa man lu bari daje nekkut di man lante romb na ko mel na mbër la woon mu daan benn loxo la leen daane tey nag Sëñ Touba yu baree am boo ñëwee fii këram lañ ne boo génnee ñu ne këram boo génnee ñu ne këram foo dem ci partout dans le monde fekk fa kër Cheikh Amadou Bamba te kenn képp a tëgg combat bi kooku ko négul ba tey mu daje di xel bëre baa muy xeex ko xuloo moom daa bëgg lim yor ñëpp jariñ ci ndabul teraanga la yor ak xéewal rek ku ne dana la ko boox bari na ku lekk wax nag bari ku lekk den ci néegam di tibb di ŋaañi tey sàqami te ne miig ay xam ne ndabul Sëñ Touba la yor moom xamal na bokk ne teraanga yi Sëñ Touba lañ ko di jël xam na ko sax moom te du ko sikk sàkk ba addunay tukki lu ne mas nga koo dégg ku ko wax waaye am na foo xam ne doo fa yegg mu jóg jàmmaarloog ñii nag mag ñi ñëw mu di leen tërbiya bi tajwin wa kasratu tilaawa wa dikr wal i'tizal di leen xiifal di leen maral waaye xam ngeen ne ba muy tibb di maye ñii ma la jëkk a tudd muy Cheikh Ibrahima Sarr Cheikh Massamba Diop Samb sëñ Massamba Diop Samb moo jëkk a dammal ab gopp Cheikh Ahmadou Bamba ab yónneen ki ko jëkk a doxal Sëñ Touba mooy Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ jasaaka te booba Sëñ Touba wóoteegul waaye xam ngeen ne booba daara ji kun sàkk yónni la looy wax bu ma demee damay fëtt bind daf may raw Cheikh Ibrahima Sarr na ko négal ma dem xam ngeen ne fas woowu sëñ bi doon yóbbu soxna Jature moomu bi ko Cheikh Ibrahima Sarr di yóbbu noonu la jàppe ci fas wi wommat ko ba naawel ba mu wàccee gan gi ba muy dëppit yéegaatut ci fas wi ndax nee na du teggin Sëñ Tuubaa yónni ko kenn di wàcc muy yéeg noonu la doxewaat ba ñëw waaye nee na juróom-ñaari jéego la def rek suñu borom ubbil ko mun koog malakoon mu tàmbali jàkkaarloog la xol ma fas xam atteye
ca la ko Sëñ Tuubaa ngërëmam lu rëy li jasaaka yaa xil ibrahima mawlaaka xayral jasa wal muna daarayka awlaaka faalam bi annaka indi duuridan abada wa daaka ribxuka fi dunya wa uxraaka fa dum ala sidqi wal ixlaasi mujtahida fi sir wal jahri kaytan mu mazayaaka. loolu bi mu amee kenn ku nekk di jaayante Sëñ Tuubaa tàmbali di xiifal mag ñi ñuy xëy suba di liggéey ba ngoon nga bu pepp wala kolkolub cere kibéeru setal ak ndox la ñuy am buñ ko amatee waxtu waa del siwaat ñu tàmbali di dóor murit yi di leen xas ku jébbulu ñu nangu sa soxna bu dee tool dañ la ko daggal ñu nangu ko di la bañ di la ber te loolu la xar wa bokk yi lenn lu ne nekk ñu def ko murit yi coono yi metti xas yi metti dóor yi metti nga xam ne dañ daan wax ne loow jigéen bon mën a jurub murit baa mbërum lam baa na ma dal boo gisee lamb exagéré am pouvoir dendale gim dendale mbërum lamb ak murit moo tax mbër di fay 100 millions genn ngoon avancé gi murit avancé lu ko yóbbaale buubaale lamb mu jëm ca kanam nag ngemb du bëri amul pouvoir waaye lamb jim ci boole waale ko yóbbaale xam nga ne ku ne bëgg ñëw ñu bare bari ñu loon xas mbërum lamb léegi mbërum lamb bu yore ay gratiseur yor ay bulletin amee station am pouvoir bokk ci bëdët yi la baatu jur murit moo jur mbërum lamba yam bi murit yi yéeg daa yóbbaale mbërum lamb loolu mooy problème bi luñ ma sa xase Sëñ Tuubaa rek loola bu sëñ bi yéeg da ko yóbbaale da ko bàyyi ci suuf loolu nag bi mu amee Cheikh Ahmadou Bamba tàmbali di woo mag ñi sëñ ma Lamin Jóob Dagana nee na da leen a dajale ba ñëw mu ne leen na ngeen muñ xool saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine daj nañ lu gën a metti nangu nañ seeni alal naq nañ leen ci ay dex génne nañ leen seeni kër waaye nu muñ ànd ak yàlla ba seenu tagg tey neen fang ci alquranul karim nga xam ne sëñ Modou Lamine yaakaar naa laay jëm andi mooy lil fuqara muhajirin alladina uxriju min diyarihim wa amwalihim yabtaxuna fadlan min allah wa ridwanan wa yansuruna allaha wa rasulahu ulaika hum sadiqun daa di leen nag wax baat bu yéeme keroog te murit bu nekk war na ko yóbbaloo Sëñ Tuubaa ne leen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine daal di wax ne bisa ngi ñëw boo xam ne yow ma nad'u kulla unaasin bi imaamihim Sëñ Tuubaa ne bis penc bu jàmm ñëpp teewee kuréel bu ne ka ko jiite la ñuy woo bu yowmal xiyaamatul akbar nag ba jàmm ñëpp teew bu ñu wooyee murit yi woo ma wuyul leen bisub keroog ñëpp danañ bëgg di yéen ñëpp bëgg may seen kilifa te yéen kenn doo leen doon kenn du leen doon te duma doon kilifa ku dul yéen bu boobaa na seen xel dal ci bis ba ñu jëm ëllëg mu yoma na doxo ku la unaasin bi imaamihim mag ñi di xiif di mar Sëñ Tuubaa jóge Mbakke Kajoor ñëw Mbakke Bawal mag ñi jaayante mu ñëw Daaru Salaam mooy dëkk bi nga xam ne ñenn ñu ëpp ci mag ñi fa la jaayante gis nga sëñ Aliou Diouf Lambaay keroog ba mu génnee Lambaay jëm ci Sëñ Tuubaa di jaayante benn doom bu góor la ci ndeyam dañoo génne yaayam ab néegam taal ko daan na ko kuy sàkku ji ngërëmul yàlla day wuti barke bu ndeyam amut fu mu dëkk xaw ma nu muy def gis nga ñooñu ban demee sëñ Babacar Ndiaye Cargaan sëñ Mamar Maane Mbay moom demoon na gànnaar ca Cheikh Sidiye booba ñëwagut ci Sëñ Tuubaa daa dina ko dama bëgg ku yeggale nit ci yàlla Sénégal laa jógee nag diwa nga fa Ahmadou Bamba nga fa ak yow mii fi ne ma ñëw bëgg ku ma yeggale ci yàlla Cheikh Sidiye ne ko du ma fen egg ci yàlla mën a yeggale ci yàlla Ahmadou Bamba ko def na ko négal ma misaal la Ahmadou Bamba ku mu doon bu fekkoon ne yàlla gën la yonent bi di kuur dog ba ñu sóob di ko dëbbu loola mooy Ahmadou Bamba ku ca réeru dana fande ba ci man ba mu fa jógee ne ma ngi dem fekki Sëñ Tuubaa Daaru Salaam bi mu daataan dugg dëkk Daaru Salaam Sëñ Tuubaa yónnee na wala da gàttandu lil ma ko ñuy wax Mamar Maane Mbay ba mu ñëwee jébbalu Sëñ Tuubaa ne ko loo bëgg ci àdduna mu ne ko doom sax bu ma ko fi am saa lépp na yowmal xiyaamatul akbar yaakaar naa 1900 yooyu la fi bàyyi ko teel na fee jóge 1900 la fi bàyyi ko sëñ Mamar waaye xam ngeen ne amul sax benn doom sëñ Mamar ñooñu nag bi ñu jébbaloo ba ñëw teeñ tañoor dajale leen ca Lambaay lépp rek ma xam ne xat-xat mënta ñàkk ne leen baleen Sëriñ Tuubaa ba danañ leen rey sëñ bi demagul géej tàmbalee gut seexal Ahmadou Bamba lañ koy wax wanee gut benn cartif boo xam ne nit mën na koo dégg mag ñooñee lànk mel ni Bilal ibnu Rabah mel ni gaa yu baax yooyu nga Ammar ibnu Yaasir keroog dañ leen a dajale ci pénc mi keroog dañ leen a dajale ci péncum Lambaay nan la ñu def wut suuf saakuy suuf dugal ko ci kees wut encre bu xong wut jësi
woo sëñ Aliou Diouf Lambaye ten tañoon na ko mën ngaa bàyyi sëñ Touba mu ne ko déedéet ñu yëkkati saaku bi ne ko dërri ci suuf ba ñi ci biti dégg dërri ji jàpp ne sëñ Aliou Diouf Lambaye leen daaneel nes tuuti ñu jël paaka bi takkal ci encre yi ci jës yi daw génn daan na rendi nañ Aliou Diouf Lambaye ana sëñ Babacar Ndiaye Thiergane sëñ Babacar Ndiaye ñëw mu ne ko mën ngaa bàyyi sëñ Touba mu ne ko déedéet mu ne ko rendi nañ Aliou Diouf Lambaye de mu ne ko def ma ne ñoom ñu daanee la ti saaku su def noonu ba ñu wooyee sëñ Mamar Maana Mbay gis nga lam tontu woon folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noonu lànk ba ñu ñëwee nettali ko sëñ Touba ca Touba ju jëkk ji sëñ Touba ne leen ñaanal leen ko tas naa jal ba xam nga dañoo mujj Touba bi posene ko mu faatu sëñ Touba dana leen tas naa jal ba la Cheikh Amadou Bamba wax maa ngi ñu tàmbali di jaayante Daaru Salaam sëñ Touba bi mu nekkee Mbakke bu daan julli ji ci jàkka ji Cheikh Ibrahima Fall lay yóbbaale Babul Mouridina Cheikh Ibrahima nag moo indi problème bi tax sëñ Touba sañ ci Daaru Salaam ndax sëñ Touba mës sa nangu ko jiite Cheikh Ibrahima mës sa nangu ko jiite sëñ Touba bu ñu li xaamee mu seen kenn ci sappe si nga jiitu ca kanam day fëx rek di daw ci biir sappe si naan doom sëgg nangam si gi nangam sëgg nangam si gi nangam waaye li gën a yéeme nag sañ cub Daaru Salaam Cheikh Ibrahima Fall la tax daa ñëw taxanal sëñ Touba banti yiiram yooyu taxan ko ba noppi takk ko ba mu dëgër dellu ginnaaw ba jël takkoon gi takk ci laxas ndigg li bëgg a yanu suuf si wax ak moom ndongali ana Ahmadou Bamba Cheikh Ibrahima gastu na doom man damay bëgg a waar looy wax ak man mu ne ko mën a suuf neel sa sang ba daa yara dal mu ne ko luy yara dal mu ne ko lu mu am mu dem maay pàkkub jàmm bi nga xam ne bu ma dëkkee moom Ahmadou Bamba moom bu ma dëkkee lu mu amati dina dund Cheikh Ibrahima Fall yanu say wa daaneel ci kanam sëñ Touba na ko Mbakke suuf daa wax ak man nee na day am na pàkk bu nefee bopp nee na boo ko dëkkee nee na loo amati dina toog sëñ Touba na ko nañ dem ànd ak Cheikh Ibrahima Fall ba Daaru Salaam tibb ci suuf si fóon na ko hëgg sa béréb baa ngi nii sëñ Touba daal di sañ ci Daaru Salaam Cheikh Moustapha feeñ fa Cheikh Amadou Fadal feeñ fa waxuma dund waaye dañoo barkeel fii armée di Daaru Salaam yi nekk fi la néeg Cheikh Ibrahima Fall nekkoon bu ma saa tëdd day jëmale tànk yi ci penku bi rek jëmale bopp bi nii naa doom du noonu benn bi sëñ Touba taxaw fa ci buntu néeg bi daal na buntu bi Ibrahima Fall bii moo kaaba ga ñoo ne makk jàkkaarloo mag ñi tàmbali tërbiye Daaru Salaam Cheikh Ibrahima Fall la jëkke amee ngërëm fa la ko sëñ Touba wooyee bis bi ñu mën a ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la gërëm naa la Cheikh Ibrahima Fall demal Ndar del dox guddi tey noppalu bëccëg Cheikh Ibrahima di wëndeelu man yàlla lu ma def sëñ Bamba génne na ma nee na baax gi xajowul ak sama bon ji di mbing moom Cheikh Ibrahima Fall ak Dasasin la ko def muy Daaru Salaam la ko sañ Wasasin di 1306 sëñ Touba sañ dëkk bu ñuy wax Touba al Mahrousa mag ñi ñëw sëñ Touba bi muy sañ ci Touba fekk na saabiquun uur bu njëkk ba maye woon na ñenn ca donga ye comme ko joxoon maam Cheikh Anta Gaawaan bi mu sañcee Touba nag terbiye gu jëkk nga xam ne xablal xëy bala yàggaay baag métti di ba foofee la amee woon di Touba sëñ Touba sañc dëkk bii di Touba ci weeru rajab di weeru Cheikh Mouhamadul Fadal ba mu ko sañcee mag ñi ne fa nag mu séddale ko def koy daara noonu la ko defoon ñeenti daara Cheikh Massamba Diop Sam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Ndam Abdourahmane Lo Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ daara tërbi yooyu noonu la séddali ko woon Touba féete woo ko sëñ Touba nekk fii jumaa ji nekk tey nga xam ne mbaarum ngeer a fi nekk dóorub ngeer moo fi nekk ak mbaarum ngeer sëñ Touba daan nodd moo daan liqaam boobu fanweer ak juróom-ñeent la sëñ Touba moo daan jiite sikar boobu xasaay yi ñuy jàng tàmbaleegul sëñ bee ko daan dëbbe sëñ Modou Mamoun ña nga ma wax sëñ affaire bàyyee ma ko wax fekke woon na loolu nga xam ne sëñ bee koy jiite bu nodd jotee mu nodd bu liqaam jotee mu liqaam benn bis taxaw na foofu daan na leen jumaa ji gën a rëy ci sawu jant fii lay nekk booba sëñ Touba tam mbaarum ngeer ca la nekk daan na leen ëllëg fi yàlla attee jaam ñi ak fii jërul sori daal daan na béréb a ngi nii boo xam ne nii day nga ne lu yàlla li ci nekk bis dana ñëw mu leer foofee la wooye woon sëñ Mbakke Yibra te ñuy wax sëñ Mbakke Kajoor dalal ko fii mbaaru Matlabul Fawzayni mi nekk kër sëñ Touba la woon fi la ko dalaloon sëñ Touba defoon na fa ñetti néeg sëñ Mbakke Kajoor bi mu ñëwee mu jël benn néeg bi jox ko na ko bii dee ci jaamoo yàlla bii dee fi tëdd bii dee fi dalal gan ñi daal di ko koy jox dem nag fii daaray Kaamil nekk daaray sëñ Mandumbe Xabbaan la woon fii nii denc Sëñ Abdou Lahad néeg sëñ Mandumbe la woon sëñ Touba ñëw nangu néeg ba dëkk fa fi lañ denc Cheikh Abdou Lahad fee ñu daan siyaare ci Fawzayni nekkoon kër sëñ Touba Cheikh ma mu nekk fa moom benn bis na si sëñ Touba génn wax sëñ Mbakke Kajoor na ko saa borom nee na nga wax loo bëgg ma defal la ko loo bëgg ma saa borom nee loo bëgg ma defal la ko mu ne ko li ma lay ñaan ba ci jëkk mooy sa xol bi am na lu ci ne sa xel a ngi ci génn réew mi booba sëñ Touba daal da bëggoon dem Arabie Saoudite wala mu dem Gànnaar mu ne ko rikk waaye li nga ngóor ci ngëneel ak yiiw ak tiyaaba ak baax boo ko fecciwul ci réew mi wan nu ginnaaw mooy suñ toroxu adduna ak alaxira sëñ Touba na ko toog naa mu ne ko bul fàtte Cheikh Ibrahima Fall bul fàtte Cheikh Mandumbe Xabbaan daan na ko man nag li ma bëgg mooy saa yu sama ru waat jee rek ma tabbi àjjana jaayante Serigne Touba ca woow melo ak doxin woowu sëñ Touba di tërbiye mag ñi ci tërbiye gu yéeme di jàngal ñi war a jàng
ñu war a bay di bay, ñu war a gor di gor, ñu war a daaj di daaj, ndox mu ñu naan di jafe, lu ñu jëfandikoo jafe ba ci atum 1890 wala 91 Cheikh Mouhamadou Lamine Bara feeñ. sëñ Baara bi mu feeñee fii jumaa ji nekk fi la feeñ. sëñ Tuubaa dajale mag ñëpp uur bu njëkk ba ne leen inna dayfa hada qad ataakum bi jamii matalibikum, gan gii ngeen gis tey mu ñëw feeñ fi ëndaale na mbooleem li ngeen doon sax bu lépp di ko sax bu àdduna ak alaaxira. yàlla gërëm na leen, gërëm naa leen, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na leen. mag ñi tàppale nag ngërëm loolu du nos ci ñoom. am na ci mag ñun dañoo jaayante waat. am na ku ñuy wax sëñ Mor Diouf Jëtti dane sëñ Touba man de duma dellu ci sowu jant lu dul bu ma fa tegee sama tànk ku fa teg sa tànk say war a araamal na sawara. mu ne ko loolu lu ñuy jaay la. ñetti at la tër bi yow waat sëñ Touba door koo woon ko yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na, gërëm naa la, li nga doon fàggu yàlla sama borom def na ko. mag ñi tàmbali foofu ci Touba di jaayante, sëñ Touba di leen yar, di toxoo fii jumaa ji nekk, di ñëw fii di Daarul Xuduus, di dem Daaru Naar bi kër sëñ Chouaïbou, di Daaru Rahman, di dem Daarul Minan di bàgganti. xam ngeen ne ba ca kooru ay sës moom mu xëy bis dal di wax ni yàlla sama boroom dafa soxla sama ruug yi, waaye defal na ma ruux sax ana kan moo may demal ci njaboot bi. foofee la soxna Aminata Lo fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor. soxna Aminata Lo muy wéyjuru Cheikh Mamadou Moustapha al Karim ak Cheikh Mamadou Lamine Bara daal di na ko Mbàkke man may dem. xam ngeen ne ba mu duggee ci lobb bi di wut mat ndox suuf laal ko, bi mu ñëwee ñu tëral ko ci wetu sëñ Touba fekk sëñ bi kàbbar di julli, te sëñ Touba bu kàbbaree di julli du ko dagg mukk ci Amadou Bamba. bi sëñ bi sëlmal tasante nag mu génn àdduna. li gën a yéeme mooy soxna Aminata Lo fi mu tëdd génn àdduna, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nekk tuut tànk raam jëm ci way jur yu bëgg a nàmp. sëñ Touba gestu gis kii di doom ji raam jëm ci way jur yu bëgg a nàmp, te way jur wi génn gi mu génn àdduna tey tëraayam bii bakkanam la jox sëñ Touba. ci la sëñ Touba xaaloo ba dugal ci Cheikh Mouhamadou Lamine nag sirrul masuun nga xam ne keroog wax nañu ne daanaka waxambaane fukki at ak juróom-ñett Cheikh Mouhamadou Lamine Bara am na ko. sëñ Bara moomu nag sëñ Touba di ko sëlëmal boppam di ko gàddul boppam. sëñ Touba wax ne nañ ma ko yóbbul fële ca guy texee. sëñ Touba ko taxawul boppam moom soxna Aminata Lo mu bàyyi fii soxna Awa Bousso nuy wéyjur Cheikh Abdoul Fadal moo ko jël di ko nampal boole ko soxna Mareema Kunta. xam ngeen ne sëñ Saliou Mbacké nee na sëñ Bara sëñ Touba ko daan fanaanoo di ko sëlmal di ko sëlëm. la tax mu bàyyi ko nee na bu jëlee kanam gi rombale loxo bi ci xar kanam bi raay ko day gis mulkoog malakoot àjjana ak sawara malaaka yi dox lépp suñu borom da koy defal kas si mu bàyyi ko. gan googu àndaale ngërëmul yàlla loolu wuur bu njëkk boobu sëñ Touba daal di wàcc atum Jaysas wala ay Baysas Chouali Baysas di 1312 ci jeexintal bi ndax Choual ngay wax mën a tabbi ci Muharram Baysas jeex Jaysas tabbi. ba muy dem nag Mbàkke Bari yóbbaale mag ñi bàyyi Touba sëñ Mbàkke Bousso yóbbaale maam Thierno Birahim borom Daarul Muhti yóbbaale sëñ Ndaam Abdourahman Lo kii nay jàngale xam-xam ñi di jàngale alxuraan. Mbàkke Bari googu tërbiye gi li muy gàtt-gàtt yéeme na. sëñ Touba nag tàmbali di laxas di taxañ. xam ngeen ne dolli ko wul bi mu daataan dem taalif nay téere bi mu daataan dem defar naw nit ñëwee na wet gu nekk bàyyi ko ci béréb ñëw ci sëñ Touba. keroog bi jenn jëmm ñëwee ca ña bokkoon ca daara ju jëkk ja ba sëñ Touba ne comme njàng andi seetal keneen am na ku ñëw ci sëñ Touba daal di jàng Alfayni bi Ibnu Malik bi daal di koy tafsir def ci ay jongenteem dikk woon ko sëñ Touba na ko man de bi nga wootee damaa jàngi woon téere bii de saraawaat naa ko def ci samay tafasir ak yëpp. sëñ Touba nañ ñokket bi mu waxee loolu rek sëñ bi dana bërit nee na bi sëñ Touba ne ñokket woon ma ginnaaw rek sama bopp bi wenn araf nekkatu ci. nee na keroog li ma fa jooy boo ko beqee dana matug bi ñu waar ndax li ma daje ci xam-xam ma noppi te xamatuma dara sëñ bi dana bërit rek yóbbaale lépp. waaye nee na bi sëñ bi dellu si waatee bi mu ne asalaamaaleykum laa tàmbali yëgaat sama mémoire bi ni muy tàmbalee sarse waat ma tàmbalee xamaat li ma doon xam. gaa yu baax yi tàmbali di jaayante nag sëñ Touba di leen yar waaye xam ngeen ne 1895 bi sëñ bi demee ci géej gi mag ñi foofu lañ gën a sonne. jëmmi Leclerc
ordre la joxe woon bu kenn dëkk Touba kenn nit moo nekkoon Touba 1895 muy sëñ Modou Fall xonn sëñ Touba ñi mu dëkkoo woon da leen a séddale kenn ku mu dencoon ku ne ab leetar la jël def tëb téeméer jox maam Cerno Birahim na ko ku ne yóbbul ma ko fi béréb soxna Fatima du maam mi may juru sëñ Basiiru rek la waxoon nañ ko fi bàyyi daan na ndax dafa am lu mu àndal bu dee góor nañ ko tuddee yenent bi ci turam Mouhamadul Bachir bu dee jigéen nañ ko tuddee soxna Khadija sëñ Tuubaa daal kon mooy xusuur yi xallat wal ahlu ani tafaaraxat li maddahi alladi anhul madiwu xasiiru sama kër yëpp gent na sama njaboot tàggoon na ma ak ñoom nga xam ne bi muy dem tàggoon na ak njaboot gi amatul kër moom sëñ Tuubaa léegi nag tubaab bi it nag am luñ programmé daal di wax ne mag ñii nañ tasaare seen mbooloo yi fekk sëñ bi duy na lañ bañ fees téeméeri rakk am na ci ñoo xam ne moom lañ daan nafila xoola ko mel ni Cheikh Darou Assane Ndiaye sëñ Touba keroog bi sëñ Darou jébuloo ci moom ba woon ko ginnaaw sëñ Touba dana kii de kum topp sa ginnaaw yow fu sóoru la dox ndànk waru la daan na la ko waaye di jiitoo ci yàlla nag jëf du ko maye coobare suñ borom képp lay mën a doon Cheikh Darou Assane Ndiaye téeméeri rakk la daan nafila sëñ ma Yaasin Umi Jeng téeméeri rakk la daan nafila sëñ Mbakke Buso Alaaji Malik Si moo wax ne doy na ci aw lay ci nungul sëñ Touba ci ne amul moroom mooy nungul sëñ Touba amul moroom nee na sëñ Mbacke Bousso demal jàng karamatu Cheikh Ahmadul Miski yi wala nga jàng Minanul Baqil Qadim wala nga jàng baabu shahadat fii Irwaa'u Nadim sëñ Mbacke Bousso sëñ Alaaji Malik nee na sëñ Mbacke Bousso doy na ci nungul sëñ Touba te muftil bal lañ ko doon tuddee moom sëñ Mbacke Bousso te sëñ Mbacke Bousso nee na sëñ Touba huwal xawsu wal miqyaas rabba qulubana waa jisaamana fal kullu saafin wa naaibu sëñ Touba dafa defar suñuy xol dafa suñuy jëmm ba ñu jag ba ku nu gis nu baax te ku nu may loolu mooy sëñ Touba moom sëriñ Mbacke Bousso radiyallaahu taala anhu la gis maam Mor Jaara borom Sàmm bokk ak sëñ Touba soxna Jaara bokk ak moom sëñ Mor Anta Sali kere bi muy jébbalu ci sëñ Touba sëñ bi dana ko pays suñ borom yi fu ma dem fekk naa fa sa jëf waaye sa bisub tey bii moo gën a rëy muy jaayante gi nga jaayante mu jaayante ci Amadou Bamba ci melo yoo xam ne sëñ bi di leen tàggat kenn ku nekk cër bu rëy bi ko suñu borom jox ak melo wu sell wi nga xam ne am na ko ñuy wax sëñ Mut Jaw Paxa bi mu ñëwee ci sëñ Tuubaa dane ko ataytu ko yaa xutbal wara mutaxayiba te bi mu ñëwagul ci sëñ bi maliku nu xaddatul sëñ Tuubaa ay coomo topp ko ay ponk la ko topp ay kàngam ay nit yàlla ay kaang ñu yegg ci yàlla ñu sës sëñ Tuubaa ñaari poir yi am poir bu ne ña ca gën a rëy raamal nañ sëñ Tuubaa ña ca gën a rëy raamal nañ sëñ Tuubaa Ahmadou Diop Paxa bi mu ñëwagul ci sëñ Tuubaa maliku duxaat nee na réew mi ku fi dégg grand-mère maay sa buur bi mu ñëwee ci sëñ Tuubaa sultaanul aarifin la tudd xoolal li sëñ Tuubaa bëddee ay bëtam sëñ Tuubaa may na ko mu gis mulkoog malakoot te awliyaullah yëpp mulku la ñuy yem benn bi sëñ Tuubaa wan na ko mulkoog malakoot te gànnaar ba noppi mu ne ko man dem Mbàkke damaa bañ nga di ma liggéeyloo ba noppi bu jàllee nga nangu ko booba dafa nekk ci sugeer gii ci boori sagat sëñ Tuubaa ne ca gànnaar sëñ bi toog ba yàgg mu ne ana ko may wooye la Ahmadou Diaw Paxa sëñ Ahmadou Diaw Paxa boobu da doon seet bojjulu nee na mu dégg sëñ Tuubaa kaddu sëñ Tuubaa gi naan ko may woole Ahmadou Diaw Paxa mu daal di takku fasam laxas nee na sëñ bi damaa taxañal diggante bi tawaytu tariixal xaw mi ci laa ko déggee nee na damaa taxañal ma ne cëpp sëñ bi ne ma tontul ma naar yi may dem may wàññi samay jéego booba naar yi semaine bi fi sëñ Tuubaa ñëw fu waay xamul laaj jal na ko sëñ Tuubaa laaj boo jàpp waaye xam ngeen ne li gën a yéeme xoolal kooku ñuy wax Mouhamad Ibnul Buddu sëñ Tuubaa ne ko yonente baa ngi lay nuyu moom lañ denc biirul xayri jaraari la tuddoon sëñ bee ko sopp biirul xayri li gën a yéeme Mouhamad Ibnul Buddu bi muy génn adduna bi ruug yi génn daa tasanteeg bi ñuy génn xayma bi rek sëñ Tuubaa yónnee di ko jàll ñu ne ko moom tàggeegun ko moom ruugaa ngi door a wàcc sëñ Tuubaa daal ne xanaa gisoo leen Jibril alayhi salaatu wasalaam moom malaaka yi ñoo ànd ñëw di ko teeru si nee na li ko war a muy bëgg gi ma bëgg rek la Jibril wàcc na dañ ko teeru si ngir jël si ruugi Mouhamad Ibnul Buddu nga gis gaañoo ñu niñ mel moo tax benn naar wax ne fa la maa laqati Seydou Ahmadou Bourha nafat yamini min xubaaril machaayix yi fu ma mas a dégg waaju baax làmb naa la baa dajee sëñ Tuubaa la yëla bàyyi ñen keneen wax ni qadimu Moustapha qawsil animi lisaanul xaali tashhadu lil qadimi bi mithli cheikh yi lam nasma hadisa wala fi salifi dahril qadimi benn naar boobu ci gaa yi doon jéem a jommal sëñ Tuubaa nee na man li gën a wér mooy yàlla moo ma wax ne sëñ Tuubaa amul ca ñëw wëy amul ci ñu yees yi sëñ Tuubaa amul ci niveau yi amul ci ancien yi ndax hors série la benn marque yàgg naa ko nett nit ñi dégg nañ ko baax a baax benn marque la moom Cheikh Amadou Ba mu amul morom mooy lisaanul xaali la wax tashhadu lil qadimi bi mithli cheikh
lam nasma hadisa wala fi salifi dahril xadimi mu ne ko mel ni sëñ Touba kenn mësu koo gis te kenn mënu koo dégg gaa yooyu jaayante seen diggante ak sëñ Touba nga gis ku mel ni si Amadou Diaw Pakha moomu melaw wi ko suñu borom jagleel ak doxin wi nga xam ne moom la am ci aw jëfiin ak melawu sell wi ko suñu borom dajel sëñ Touba ne ko def naa la ngay sama jaww may sa asamaan mu ne Ahmadou Diaw jawwun wa sayquhu sama wal ardu taxtal jaw la taxta sama Ahmadou Diaw mooy jaww ji sëriñam mooy asamaan si ñi nga seen ñi ngi ci roon ndëgg yi Ahmadou Diaw waaye yëgguñu ci Ahmadou Bamba mu wax ne nag wa saaka jaarullahi in kunta saa'ila rafiqu lil mamduh fi nooni wal nan yi nee na boo may laaj sëñ Tuubaa kun doon dama naan la mooy ka dëkk ak yàlla tey xaritu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa saaka la si xad jaa wa diinu mayitun fa ahyaahu shaxsan fi amakini machia mooy ki ñëw fekk diina dee mu dundal ko moom moomale jàngale mela woowu kooku kenn la ci kàngami si Ahmadou Bamba yi wala nga xool xam ngeen ne Cheikh Mandoumbe Xabbaan Cheikh Mandoumbe nee na moog Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina nee na daaneen xëy suba di root di jubbanti sakket di fanaane sikkar ba fajar xam ngeen ne Cheikh Ibrahima Fall te woowu yoon la yaat dégg nga waykat ba la wax nee na sikrul ilaahi la sax yendoo liggéey joxe ko ci lii la jaar ba ñu xëy baddil ko Cheikh Ibrahima Fall dikrul ilaahi la sax yendoo liggéey joxe ko ci lii la jaar ba ñu xëy baddil ko Cheikh Ibrahima Fall amaana waaye di ko jeex ci téere ba jamono allahu akbar yàlla noppi ne Cheikh Ibrahima Fall daa di wax ne ëllëg la ñuy xam mbiram buur yàlla moo xarale wallaahu yafalu maa yasaa Cheikh Ibrahima Fall basmala lam nga ci kaw tiim baaga kenn xamu ko baagaa di Cheikh Bamba lam ngay lamp ci Ibrahima Fall nee na ëllëg la ñuy xam kuy Cheikh Ibrahima Fall engagement Cheikh Ibrahima Fall nee na yow mal xiyaamatul akbar bu jàmm ñëpp teewee tànk bu nekk juróom-ñaar fukki tànk ci ku seen ndeyam daw ku seen baayam daw koo ne yow mu ne du man ku ne ma yow mën a Fall Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina mu nee na bis penc boo nga xam ne koo ne yow mu ne du man ku ne ma yow la ñuy mën a yow moo tax mu ne ëllëg la ñuy xam mbiram buur yàlla moo xarale wallaahu yafalu maa yasaa Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Mandoumbe Xabbaan moom it noonu la meloon am na bis moog Cheikh Ibrahima Sarr ngeen jasaaka yaakaar naa maa ngi xasida gi sama oto dañoo jël seen addiye daal di koy def ci géej gi gas ko suul wax ne sëñ Touba daal moom nanu tontu sëñ Touba tontu na leen sama ñaari murid bokkul ak nag dem nga mag yi yoon yëpp xëy ànd ak Cheikh Massamba Mbacké ñu dem Thiès fekk fa Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ na ko tey dañoo bëgg mbind mu tooy xëpp moo xam ne day bàyyi ko ci sëñ Touba mu tontu ñu nga xam ne mag ñi bi ku ñuy wax sëñ Bay di Cuun moo bind lettre ba keroog ñu suul ko ci ak taatu mango bi takku sànni jot bi ñu ko sullee mbindum sëñ Touba mu tooy xipp lañu gis te la sëñ Massamba waxe woon ne Ibrahima al fardaqat abdal ajibaati Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ wane nay xar baax yi kawteef correspondant bi dafa leer ñoom dañoo activé woon moo tax fu sëñ bi sànnee dara rek loola ñëw dajeeg ñoom ci seen melo yooyu nga gis ñooñu seen cëri yàlla yooyu lañ suñu borom jagleel ak cër yu mag yi ñu am mag ñi sëñ Touba dem ci géej gi ñu tasaaroo sëñ Mbàkke bu su koy nekk kër Sëriif sëñ Mandoumbe kër ma gay ndaw maam Cerno nekk guy Ngura Cheikh Ibrahima borom Daaru Muxti booba moom la sëñ Touba batale yoon wi dénk ko na nga muñ na nga gore na nga am jom tubaab bi tere ku dëkk Touba borom Daaru ànd ak njabootu sëñ Touba gi en 1895 Leclerc dañoo lakk Mbàkke Bari kere bi ñu lakkee kër gi ba mu ne dur fekk borom Daaru suuf na lenn li ci ay mbaam ak i loo fu mu jëm ñu ne ko du fi yoon wépp nekk responsabilité ci Cheikh Ibrahim fan lañ ko dëkkal guy Ngura mooy fële ca boor yi nga buye nga xam ne ca héliport bi fi mu nekk foofu mooy guy Ngura mu dig mbay dee ku fa dëkk faatu sëñ Mouhamadou yi daal di génn adduna borom Daaru nekk fa sëñ Modou Moustapha tawat sëñ Fallu tawat Cheikh Mouhamadou Lamine Baara tawat su keroog la borom Daaru julli ñaar rakka tuur ay xéewal ba ab dënnam tooy mu ne yàlla bu fekkee ne sama kilifa gu baax gi daal ñeen nar a ñëw ma di ko laaxal njaboot gi naa ñàkk bakkanu Muudu Awa Balla mii ma amul lu may moom ndax 95 la sëñ Touba dem 96 sëñ Muudu Awa Balla gën a jamono mu ne naa ñàkk Moodu mii wala ma ñàkk sama ndey soxna Faati Isa ba man Cerno ma dem waaye na doomi sëñ Touba yi dund man Cerno ma dem wala Moodu mii wala sama ndey nga gis kon dimension jaay sa bakkanu doom sa bakkanu njaboot ngir jox ko ci Amadou Bamba pas-pas boobu mag ñi amoon te borom Daaru moomu juróom-ñett fukki at la dund yu manqué ñeenti weer ñaari yoon la ma sa tiim ba ma amee ndox fay na sëñ Mahmoud Mbegere nee na damaa toog ci borom Daarul Muxti nee na mu yor jaara bi di ko wëlbati naan sëñ Tuubaa daal liggéeyal Rasulullahi ba mu jox ko àjjana man Cerno ma di ko liggéeyal ba ceebi yaa ngi waaw
borom daaru mas naa toog ba yàgg mu ne bari nañoo seeni cër la leen ko xaj man la ko sëñ Tuubaa jox duñ ko jël si te duma leen ko yët man Cerno nga xam ne melo yooyu ak cër bu rëy bi mu am ak doxinu sell yi nga xam ne moom la dox digganteem ak Cheikh Amadou Bamba radiyallahu taala anhu kooku xoola cëram ni mu rëy te mbokkum sëñ Tuubaa la jaayante borom daaru sëñ Tuubaa nee na mës ta juuyoog man mës ta tàggoog moom laa fi sixarihi wala fi kibarihi lu ci magam du ci ndawam wala nga dem ci kan faaxal afaadila ahlul juudi wal karami Masamba Mbakke kasirul almi wal xikam fatan fadidun labibun haayun yaqizun nadbun karimun al taaxati wala xilami wala nga xool tey Cheikh Masamba Mbakke mi dim caat nga xam ne Cheikh Masamba sëñ Tuubaa mi ko jàngal yar ko mooy baayam mooy magam mooy ndayam mooy léppam Cheikh Masamba Mbakke nga xam ne egg na ci dayob tërbiya foo xam ne mu ne su ko séen mbaa ñi di ko jot xam ngeen ne li gën a yéeme Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari nee na giñ ñaa ci yàlla buduloon ak sëñ Tuubaa kii gën ci jamono Cheikh Masamba Mbakke lay doon nga xam ne lawlal xadiimu imaaman asfi xutbatina la kaana afdalu ahlu asfi kullihimoo Cheikh Masamba Mbakke moomu Cheikh Amsatu Jaxate nee na bis sëñ Tuubaa woo na ko mu ñëw mu ne ko demal wool ma Masamba Mbakke nee na bi sëñ Masamba ñëw mu ne ko Masamba rafaatale naa la kun fa yakunu rafaatale naa la kun fa yakunu Cheikh Masamba moomu nga xam ne am na bis rek muy maasal Cheikh Ahmadou Bamba xelam ne ci kenn ci waa këram da koo yewi xoola boobu pas-pas ak googu taalibe gu dëgër nga xam ne melo nu ñuy dox ak doxi li muy dox dégg sëñ Tuubaa déggi wow nag kenn déggewu ko Sëriñ Tuubaa moom ci melo wow ak jege gi nga xam ne sëñ Tuubaa jagle yu bari bis wax na sëñ Malick Ndiaye na ko yéeneel ma ci njaareem gépp kuy jox na jox ma Samba kuy wax na wax ma Samba sëñ ma Samba loolu doyul ci moom ba bi sëñ Tuubaa ñibbee Tuubaa Cheikh Modou Moustapha tàmbali jumaa ji tawat dal ko yaram wi diis mu ne ko naa la jox sama dund nga xam ne sëñ Masamba Mbakke ak dundam Cheikh Mahamadou Moustapha la ko jox moo tax bi mu génnee adduna sëñ Modou Moustapha moo ko jullee bi mu taxawee tiim ko dane bu ëllëgee yowmal xiyaamatu akbar bu yàlla teewee rasulullaay teew saa bàyyi sëñ Tuubaa teew maay seereel Cheikh Masamba mii ne murid sadiq la loolu la Cheikh Mahamadou Moustapha wax keroog bi muy jullee Cheikh Masamba Mbakke nee na bu yowmal xiyaamee maay seereel loola te ñooña xam ngeen ne seen jëf seen diggante seen borom ak seen xam-xam kenn mënu koo takk ci melaw yi leen yàlla jagleel wala nga xool tey bokkam yi nin ko jegee ak nu ngoo jëmale seeni kàddu ci moom doxin woowu leen yàlla séddee ci dajale lu nekk ci bëgg ko ci suñu borom ak di ko am ak di ko sax xam ngeen ne gaa yu baax yooyu suñu borom séddi cër ya xam nañu dëgg dayo ba ak maqaama ma te bari na ñoo xam nañ jox nañ seen bopp sëñ Tuubaa batale woon ko seen ñoñ awliyaullahi yu mag yu rëy cër yu mag yoo xam ne seen diggante seen borom am nañ ko xam ngeen ne lan moo leen joxañ sëñ bi mooy yonent bi alayhi salaatu salaam moo leen doon tegtal si Amadou Bamba mag ñu baax ñooñu xoolal li sëñ Tuubaa daan boole ci aw doxiin seen diggante suñu borom mu sunoo yokkat mu sunoo dellu gannaaw xoolal sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi ak sëñ Modou Lamine Gaye jëm mooy ak sëñ Baara Fati Mbodj xoolal mag ñooñu niñ mel seen diggante ak seen borom sëñ Tuubaa daana wax ne sama ñetti baara yi fu nekk dara du fa yàq duñ yàq te dara du fa yàqu sëñ Modou Lamine Gaye daana wax ne bàmmeel de xawma yow mi may nuyu kuusi bàmmeel du ma tee fayut nuyoo loolu la daan wax kuusi bàmmeel du ma tee fayut nuyoo mas naa wax ne Cheikh Ibra Fall de kenn xamul fa ko sëñ Tuubaa làq waaye nekkul ci caaxaan daana wax ne sama kër sunna laa ko sance ñage ko charia ku ko ñaggar ci yaa boole Mouhamadou Lamine ci sa bopp waaye Mouhamadou Lamine boolewu la ci boppam gaa ñu baax ñooñu niñ meloon ci seen diggante seen borom ak jeex ci sëñ Tuubaa xam nga ne tawfiix ju rëy xoolal sëriñ Maxtar Binta Lo radiyallaahu taala anhu sëñ Maxtar Binta bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi dane maam Ceerno indi Maxtar Binta Maxtar moom sungufu njël la sungufu njël la sëñ Tuubaa ne li gën a yéeme bu guddi masa jot ba mu soxla sëñ Maxtar Binta Lo bu déggee ko yëngu ci kees gi bu ne ana kooku wol ma Maxtar Binta nee na sëñ Maxtar Binta Lo lay doon nga xam ne bu nit yëngoo rek faran moom la sëñ Maxtar Binta Lo la kooka di doon nga xam ne kon jagle yooyu su mag ñi amoon ci seen diggante si Amadou Bamba ci riw rëy yi leen yàlla jagleel tolluwaay bu màgg bi ñu am kenn ku nekk xoole yi kàngam man alxuraan amug wilaayatu ba noppi diraamal sëñ Tuubaa loolu doyoon na xalaat bi ci jàmm bi di xalaat rëy gim rëy ak màgg gim màgg ak cër yu rëy yi leen suñu borom jagleel te am na ci ñoo xam ne lu ci nekk sëñ Tuubaa wax na ko nit
nga xam ne ngay ñëw mu ne la nangamay am xoola sëñ Abdou Karim Touré ni mu yéemee sëñ Abdou Karim Touré ci mag yi sëñ Tuubaa yu yéeme yi la bokkoon sëñ Tuubaa mas na ne ko ndax xam nga luñ bokk mu ne ko man da jaay naa lépp nag mbokk du fi jariñ dara benn bi sëñ Tuubaa mas naa wax sëñ Masamba ne ko Masamba Mbakke sa waa ji dee ngi xor-xoral Abdou Karim Touré ndax ñu bari dañoo gumba waaye mi ngi xor-xoral benn bis mu toog këram gi ci Daaru Minam ba yàgg mu ne sama sang ba nee na woon yaa ngi xor-xoral de xaw ma maa ngi xor-xoral déeb de waaye murit bi war a faatu ak lu mu nekk ci biir bàmmeel man xam naa ko kaddu gi mujj a wax génn adduna mooy naka li aji sëñ Tuubaa lépp matu mam ramm loolu la mujj a wax ci adduna moom sëñ Abdou Karim Touré moo daan wax ne yaa man yu xaawiru moo daan wax ne maa fil bariyati man jaay yu maasiluhu ilal kaduba lasi yahwil ka abati nee na bu la doon laaj ki daq a wax lu dul dëgg ci adduna mooy ki ne sëñ Tuubaa ak di wa yem nee na ku daq a wax lu dul dëgg te nee na musiba yu réy nga lay xaar daal di cay teg nag yeneen bay du yéeme daal di wax na fa qul li cheikhiga fal yaluf bi cheikhiya sa qabla la sa max sax yirin daara sal jaati nee na kaay man laa biiré la yow miy dendale sëñ Tuubaa kenn waxal sa sëriñ ne jëw jébbalu balaa yowmal xiyaama jot fa qul li cheikhiga fal yaluf bi cheikhiya daa qabla la sa max sax yirin daara sal jaati Cheikh Abdou Karim Touré moomu la sëñ Tuubaa doon waxtaanal bis ba yàgg mu ne ko Ibrahima Fall xam nga lu ko taxarawa mu ne ko buñ ko xamee jël mu ne ko déet mës a génne ci làmmiñam tàbbi sama nopp musuma wax déet Cheikh Abdou Karim Touré ana sëñ Aliou Touré borom tabaarakallah baarakallah sëñ Aliou Touré bi mu jébbaloo ko sëñ Tuubaa dafa jeex takk bi mu jébbaloo ci sëñ Tuubaa am yaram nga xam ne mujj buy ñëw ab piliyaan lañ koy ŋàbbal bu ñëwee day toog rek tàllal tànk yi ci sëñ Tuubaa tàllal sëñ bi ne ko Abdou Karim Aliou Touré lii la ko waral mu ne ko Mbàkke da ngaa jël jur gi yeew ko ci mbooy gi te mbooy gi sëq baarakallah joxal ndaw ñi mag ñi doyal nañ sëñ Aliou Touré waxoon loolu sëñ Tuubaa ne ko inni saraytu laka abwaabal inni saraytu laka iman wal islam wa ihsan maa la jëndal iman islam ihsan daan na ko Abdou Karim daan na ko Aliou Touré ajjana du ubbee mukk te jàlloo juróom-ñetti bunti ajjana yàlla ubbil na la ko tëjal la bunti sawara ajjana balaa tëjee da ngaa jàll yow ba noppi yow Aliou Touré amoon nañ ay oto ku bari woon barke la nag daa bari woon ay oto am xéewal sëñ bi bu daan ñaari kore yi sëñ Tuubaa mujj julli si benn bi oto Cheikh Issa Diène ko indi benn bi bëpp sëñ Aliou Touré moo ko indi mooy yee salaatoon kër sëñ Tuubaa googu ci njaareem te sëñ Tuubaa wax ne ku ko wër sa yaram araamal na sawara foofu la wër këru njaareem gi tàmbalee ndax booba sëñ Tuubaa dana ko nañ ma ko defaraatal nee na keroog bi sëñ bi seet si kër gi dana ma dégg nga xer yi li ñuy wax xer bu nekk mi ngi naan diwoo mu fendi doomi diw ak diw bul ma fàtte monsieur Amadou Bamba sëñ Aliou Touré moomu xoole cër bu rëy bi mu am digganteem ak suñu borom li ko suñu borom jagleel muy taalibe sëñ Tuubaa mook sëñ Modou Diop Paxa benn waay am na ku leen ko mas a laaj sax booba seen bokk yooyu ñu dëkkal mu ne ko waay yow yaag Modou Diop Paxa seen barke bu bari bii ngeen am doole ju bari di ngeen am loo leen di wér di wala tul ngeen yor sëñ Modou Diop Paxa ko tontu ba mu ne ko ni ngeen amee barke bari mbooloo loo leen bëgg am ko loo leen santaane mu am nawet bi seen tool yi di muy mel yéen loo leen di wér sëñ Modou Diop Paxa na ko mahabbatu Abdul Xadimi wirdi wa huwa la dal arsh xayru wirdi na ko sama wirdi mooy bëgg sëñ Tuubaa daa na ko wa huwa la dal arsh xayru wirdi te ban demee fa sëñ ca yàlla suñu borom la fa gën mooy bëgg sëñ Tuubaa na ko mahabbatu Abdul Xadimi takfi ash-sharra wa andil xurubi takfi bëgg sëñ Tuubaa day dëw yee problème dañoo day xéewal mahabbatu Abdul Xadimi toxti barakatan min barakatil maati boo bëggee am ci barke sëñ yàlla bi nee na bëggal sëñ Tuubaa day tax ju tibb ca barke ba di la jox nee na lii mooy sunu barke lii mooy sunu wérd lii leen yor waaye ñu yoruñu leneen la ñuy wérd baa ñu di ko jëfandikoo ñooñu noonu ñu meloon seen diggante seen borom ak doxinu sell woowu ñuy am na ci mag ñi ku ñuy wax Cheikh Sadio Mbaye sëñ Tuubaa mas naa wax de Cheikh Ibrahima Fall moo mas a wax ku ñuy wax sëñ Ibra Samba Naar Cuun na ko waaw ndax xam nga Cheikh Sadio Mbaye mu ne ko Cheikh Sadio di taxul ma miin ko mu ne ko xamanteel ak moom mooy séddale reeri àjjana yi ëllëg Cheikh Sadio Mbaye Cheikh Sadio Mbaye bi mu jébbaloo ci sëñ Tuubaa dana ko Sadio doxal ñu julli mu ne ko Mbàkke jiitale julli bokku ci sëñ Tuubaa julli ba noppi wok mbub ma fëgg tànk bi ci ndeyjoor bi ci penk bi mun a dung mu ne Sadio xam nga lu mu ne ko déedéet mu ne ko kaxbatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam benn bi sëñ Tuubaa di julli korité ci njaareem Cheikh Sadio jékki-jékki yuuxu ca kaw bi mu yuuxoo rek bi sëñ bi sëlmalee laaj sëñ Malick Ndiaye waaw ana ko doon yëngu sëñ Malick ne ko bu ma ci amee ndigal wax ko de bu ne ko am nga ci mu ne ko Sadio Mbaye mu ne ko Sadio ana loolu tax di yëngu mu ne ko damaa gis bi nga kàbbaree Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy yónni Jibril jox ko yére yu weex tal na ko joxal ma ko Ahmadou Bamba maa ko rafetale ci bisu koré gi mu ne ko demal ceeb bi kuy nëbboo kuy làqatu mënuñoo bokk fuñ nekk moo ko waxoon allahu yuulika fi daarini marghuba atta takuna ladal akwaani mahbuba nee na ko yow bul dañ ci li nga nekk yow Sadio adduna bépp dana mujj xam ne ñëpp dana mujj bëgg la yow Cheikh Sadio Mbaye am na benn bis taawam xalifaam bi fi mujj sëñ Bàcc Mbay nee na daa ñëw ci armée li genn kilifa na ko kaay ma wax la sa bàyyi Sadio Mbaye lan lay def ci armée li na ko kun fi suur lu sëñ Tuubaa gaaw bu muy tul Sadio yi rek le problème am Cheikh Sadio Mbaye
ngir melawoo mu am ak jagleel googu mu am ci digganteem ak suñu borom ñu ne kooku taalib si Amadou Bamba la nga gis gaa yi yàlla yu suñu borom jagleel maam Samba Jaara Mbay sama woote bi ku xëy mu tàppit noppam tamuy tàngam lu def boppam ko doy xolam ba bàll ko ba xam nee na képp koo xam ne dégg na sama woote bi di tàngam lu nee na baa sa xol bi lëkk ba xam mboolem ku ni mu xaddam laa di woo booleeki Alaaji laa di woo booleeki Cheikh ma ci woo na ne làppayka ba na am